acca sama gars yi daa mel yéen a ngi ci barada bi waat de ke moom ke kala ne Baye Fall be mbula bi waaw ah saa yéen du ngeen xanaa bokku leen si ñu woor yéen bokku leen si ñu woor woor bi waaw yàlla daa def gisuñu weer gisuñu weer de waaw man weer bi bu génnee seen kër ak suñ kër ñoo taxal mais boo génnee seen kër gis nga suñu waa kër gisuñ ko duñu woor suba man de sama suñu waa kër su ko gisee sax gisuma ko du ma wóor waaw li gars yi di naan ay audio xam nga Sénégal lii moo ko yàq audio daaw lañ teg ne nag weer bi génn na li commission bi waa Ahlu Jam la ñoom laay déglu te ñooñu sax su dee waa Ahlu Jam la kenn deful gaage duma ko gëm waaw te saa bii nag ngoon lañ koy seet bii ci kanam gaawal xiim bi ñu mun a yóbbu yii dama koy raxas yóbbaale ko waaw dama koy robaale de ndax suba amul koor yaa ngi dégg. gisa goo weer di. waaw jam na seen machine bi tamit dégg naa ne daa yàqu. daa yàqu alhamdulilah rabbil alamin. par dialogue ñu ngi dialogue. gars yi kay essayé loolu kay alhamdulilah rabbil machine bi de boobu daa paan. daa paan loolu moo gën. waaw lu génne yeneen yu bees de mais bu daaw bu ñu doon xoolee moom daa yàqu. dañoo xëy draa ko pour xool gisuñ moo tax instant affaire bi demee nii ñu ngi ma xëy ba léegi loolu laay ñaan. non moom daa yàqu pour machine bi yàqu. daa yàqu de. waaw instant bi moom mooy loolu. naa ñu jënd bu bees. ah loolu bu baax naa ne moom bu baax naa ne jiitu réew mi moom defe yàlla ñëwee naa jënd bu bees. wax dëgg ak yàlla. ñëwee naa jënd bu bees. bu dee kon sama sa ko rek. aw ma xaalis si waaw ma demee. duñu am booy waa jam la nee na dañoo def marché tey. waaw. gars yi woote waat ensemble lañ ne dialogue gis nga gars yi dañoo waroon a xaar bañ élection ba pare ñu soog a woor ci sama gis-gis. non loolu la yoon mu ñu wóor ba pare di élection day métti. instant bi benn oto romb la di yuuxu ne sonko ngay topp gars yi naan Amadou Ba ñoo romb fii dootoo gisati ndax xiir da ngay wuti daw ba daanu. léegi nag baaxul pour man dañu pose ko moom ak wéeru ko. il faut ñu wax ak. comme gars yi démarré nañ ci campagne samedi. waaw. ah te wóoragul na gars yi pose weeru koor gi rek. waaw ñu pose ko moom xaar kii élection yi passé léegi su ko defee suñ demee ba le avril ba gars yi élection ba pare ñu soog a samp kii bi ndënd yi. waaw moo gën de. ñu mun a woo waaw loolu commission bi ñu ngi koy dialogue. kon yéen daal weer bi da ngeen bëgg gars yi woote dialogue quoi. waaw dialogue moo gën a woo loolu yoon sax. man de su réeroon sax. ba teg élection yi. waaw nañ woote dialogue rek bàyyi ko ba élection yi. yéen dialogue kay li état moom la ñuy dialogue waaye lii yàllaa ko moom. mais yàlla moo ñu moom ñun ñëpp. ah oh. yàlla moo ñu moom ñun ñëpp. waaw gars yi débordé nañ ba. waaw weer bi daa génn foofu. daa koy wax rek ma koy wax. waaw may naa weer bi daa génn foofu. fan la génn. kon wóoroo de. gaawee ma gaaw. maa ngi fu ñuy gay mais damaa dégg ne génn na Kër Masar. man dëgg du ma woon. Kër Masar sori na. Foundiougne nag Kër Masar yow daa sori. du ma woon. ah damaa foog ne da nga am ay mbokku Kër Masar. ki lay woo kooku waa fan la. waa fii la. muy Foundiougne nee na Kër Masar. wax ko ne bu mu na coupé waay na coupé. daa sori. kii boîte vocale taj. waaw. du ko teetaan la boîte vocale de. weer bi feeñ na nga ne doo woo. wóor woon man weer bi feeñ na ko weer bi feeñ na weer bi gis nga ko di nga woo du woor weer bi feeñ na waaye yéen lan mooy problème bi yéen ñaar. gis nga weer mu ne dinaa woor ma ne ko yow luy sa problème. weer bi feeñ na Kër Masar mu ne du woor Kër Masar la fay. yow man gis nga koor ah si xay nar naa métti nag. daa sori. ñun ñooy Foundiougne. loolu nar naa métti nag. loolu daa sori. weer bi feeñ na mu ne loolu daa sori. ah loolu duñ ko nangu de. ay sëñ bi waxal ak sa booy. di tojati na de. lu xew. loolu daa sori. wax gaawee ñu. gaawee ma. gaawee ñu de. baal ma wàcce yàqu nañ de. gaawee ñu. daa fekk. gaawee ñu. gaawee ñu. weer baa ngi nee de.
Ade dafa li ma defoon. Ade. dama laaj ko gisoo ko si diggante niir bi ak kii bi bâtiment be si jour xool ko di diggante bi man de gisoo ko gisuma weer te bëgguma koo gisagum xaw ma nii ngay xool man nee ngay xool waaw lee du weer de lii weer la lii am picc la de picc bu weex dafa am picc bi de kon sori la lii picc la picc la du weer mu ngi nee de ma gis Waay parada yi ma gis xam nga weer bi dafa wut man moom gisuma ko moom waaw parce que man gisuma ko sax du ma wóor ndax loolu la ñu waaw balaa ngay wóor naa gis weer bi man moom gisaguma ko te nit yi nii la ñu xool man maa ngi jàkkaarloo ak fii waaw nit yi nii la ñu xool maa ngi jàkkaarloo ak fii lan la bor da nga gis weer bi da nga gis weer bi weeru kañ la bi weeru démb la de weeru démb ah yow at gis nga weer lii weeru tey la lii du weeru tey weer démb. man weer bi def maa reeraat oh saa waay gis na weer bi def maa reeraat oh gis nga ko yéen gis ngeen weer bi bu weex la wala bu bula yow ñaari weer nga gis kon de di nga war ñaari weer weer baa ngi nii Abdou bii moo gën kan la weer dafa xaw a niroog kii bi moo tax gis nga ko da commencé lii bi yéen xamoo leen gat mooy bi ak ceebu yaasa yi ak yaasa yi boko joye tomoda yi ak lii ak ataaya bi boy muy neex des fois nga teg ci mélange lan la yàqal lan koy def noonu yow looy def weer bi di léegi après nga de la ceebu am na bu nekk ne yàlla fekkee déwén café ñi ko fekkee woon